danañ dellu si parce que waaw bésu tey bu ma déggati kenn di wax dara Gana Messere bu loolu na arrêté tey rawatina di ko jaaree ci santu Ñas déedéet bu mu amati de bàyyi leen jàmbur te it bu soobee yàlla kenn du ko mënal dara garanti parce que ñii wax ne ñoom tiijaan lañ te kii du tiijaan dañoo xamul dara ci tiijaan mais du Sëñ Tuubaa moo bind radiya anni sibtuka tiijaan yi Cheikh Tidiane ci boppam moo bég ci man teg ma moo bég ci man ànd ci li may def lim ci indi ci tawasul beneen sëriñ waxu ko fi Cheikh Tidiane nag kenn ëppalewu ko Cheikh Tidiane kon bàyyi leen jàmbur